xam nga boo nee ximaar jañ sax nit ñi mën nañoo bañ a xam baatu ximaar bi mais ximaar mooy mbaam ci ñi nga xam ne xamuñu ko. ximaar mooy mbaam man sax bi may wax loolu dama jàppal ne mën nañu ko tuddee lu mel ne xer muy golo ndax dama gis mbind moo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne waxal waaju baax lu mu waxul léegi la xew waaye bu njëkkaan ku ko masaa def bu ñu xëyee dañuy fekk mu nekk golo Sëriñ Tuubaa teg ci ne waaye bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee la ko suñu borom terale teraanga ju tolli du def loola waaye ba léegi atte boobu mi ngi fi nga xam ne ku waxal nit waaju baax lu mu waxul rek même bu fekkee ne xëy na fekkuñu mu nekk golo it moom misaalu golo lay dox kon kooku mën nañu ko tuddee xet am maa li nga xam ne wax na ko ci Cheikh Ahmadou Bamba mu nekk ay kàcc nekk ay fen nekk ay tuuma nekk wax ju wérul nekk waxi reewande nekk waxi bandi nekk waxi badolla nekk waxi kàccoor nekk waxi wëyu ndax ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba liggéey bi mu liggéey la alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ba àdduna sosoo ba tey ku ngeen fi mas a dégg ku fi taarix mas a dégg mas a jàngale ku amul defet amut yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa bi mu jógee dafa wax ne man maay xaadimam maay liggéeyam maay liggéeykatam ndax sama borom moo ma ko namee bul ko na ali baaxil xadim jaalani asnal xadim li man lahu fadlul yadum wa sannani am xidam waaye tereewul yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi màgg xaaswatul uhud dañ koo gaje Sëriñ Tuubaa doon benn leader boo xam ne l'islam ak borom bi subhanahu wa taala ak sallallahu alayhi wa sallam la xeexal ba tey jii musul am defet kenn du toog dégg ñu nett li ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne dafa tax sa ruus wala nga gàcc kon bu ñëwee ba jëmmi jamono ñu dem ba 2024 ay siècle yu baree bari jaar nga xam ne année ren bi mooy téeméeri at yu Cheikh Ahmadou Bamba def ci biir suuf ñu dem ba 2024 benn waay taxaw daal ne mbindum Sëriñ Tuubaa war nañ koo xoolaat mbindum Sëriñ Tuubaa war nañ koo xoolaat te Sëriñ Tuubaa moo wax ne man Ahmadou Bamba lu ma bind wax ko na ma ko waxee binde ko noonu la ko yàlla di defe na ma ko waxee binde ko noonu la ko yàlla defe Sëriñ Moussa Ka ba mu koy andi na ma ko waxee ba wax ne am xelam du gag du naax du fàttali lépp ci xarnu bi xalimaam du juum du jaar am xelam du gag du naax xoolal Sëriñ Tuubaa bind bi doon bind nga xam ne yenn ci mbindi Sëriñ Tuubaa sax moom sëriñ bi ko bind moom daaw ko xam bis Seex Masamba Mbàkke dañuy jàng xasaayid yi ci njaareem am ci mag ñi ko xam ne daa toog ñuy jàng xasida ak Jazbul Xuluub mag mi toog naan ndeke wax na loolu ñuy jàng mu naan ndeke wax na loolu ñuy jàng mu naan ndeke wax na loolu mu jekki-jekki am ci biir mag ñi ku wax Seex Masamba daal di koy wax ne ko Masamba Sëriñ Tuubaa moom dañuy jàng xasaayid yi Sëriñ Tuubaa naan ndeke wax na loolu Sëriñ Tuubaa moom moo toog ñuy jàng mu naan ndeke wax na loolu mu ne ko yow de ku réere Sëriñ Tuubaa nga Sëriñ Tuubaa de kenn xamu ko ndax xaabat maqaami an siwal baaxil karim waaye yow bokk ñi ko gën a réere daal ne ko xanaa xamul ne Sëriñ Tuubaa suy bind naan ko uktub bindal mu teg xalima gi muy daw bu noppee moom Sëriñ Tuubaa lay door a xam li nga bind ndax loolu digganteem ak borom subhanahu wa taala la bu ñu la waxee li mu bind ci ay xasaay li mu bind li mu def ci ay taalifaat bu ñu la ko waxee mu dund 75 ans kooku mënu nekk mais lan moo tax karaamati xattu yadi bi xidmati mu ayat mu waxaat ne bu jëmee ci jumaay Tuuba am na ca wet koo xam ne marku ngóor jigéen moo ci nekk xam nu ko français di waxee jànguma ko marku ngóor jigéen drapeau ngóor jigéen moo ci nekk mais léegi loolu moom dama wax ne waxuma Touba waaye état am na ci pas responsable ndax lu tolli Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha nekk fi ñaata kilifa ñoo nekk Touba jumaayu Touba ñu taxawal ko ci 1927 jëm kaw bi Sëriñ Touba ginnaaw bi Sëriñ Touba làqoo ñu dem ba jëmmi jamono tey ñu daan ne jumaayu Touba ji ay ngóor jigéen ñoo leen financé parce que seen drapeau fa la nekk même bu dul dara war nañoo dem andi kooka mu dikk ba ci jumaa ji daal di wane daal ne fii la drapeau bi nekk ñu xam ko ndax mboolem kuy yeewoo Touba doo ci gis ku ne la gis naa ko wala gis Touba sa amut ëpp jumaa ji sa amut ëpp couleur drapeau Sénégal nekku fa drapeau Amérique nekku fa Espagne waxi nopp nan la fa drapeau ngóor jigéen di nekk ak ci ban côté la kooku war nañ koo woo mu dikk wane loolu ñaareel bi mu wax lu gën a garaaw loo xam ne man tey su ma génnoon wax ko soldat mii bu subaa dara mi jël si muy wax ne am na xaalis bu léwul boo xam ne
mbàkke yi dañ koy wecconte ci ni mu ko waxee. léegi xaalis bu liwut nan la état mën a tooge xam ne mi ngi daw biir Touba ñu bàyyi ko noonu woowuñu kenn moom war nañ koo woo mu dikk daan na xaalis bi kat diw mii ak diw mii ci seen biir rek. kon wax naa ko fu ne am na foo xam ne bu ñu fa àggee ñun taalibe yi ñoo war a jël suñu responsabilité bopp du ngor du jom. Sëñ Tuubaa lépp daj na baxtukum ma ala kaddil bada li qabla am arada mu abada te loolu lépp moom Sëñ Tuubaa mu daj suñu jëmm yi ñun ñi toog ci salle bii ak ñeneen ñiy dégg ci Touba Mbella TV ak ñeneen taalibe Sëñ Tuubaa yi képp moo taxoon. léegi teraangay Sëñ Tuubaa jooju nan lañ ko mën a lekk ba noppi di ko bàyyi ak noonu donte Sëñ Tuubaa wax na ko de inna la si yàbaa suru yakmadu amal la si yàqtubu fa yaxmadu. Sëñ Tuubaa nee na koo xam ne nii ma yàlla def neexu ko fu ngeen ko fekkee ci coono ak dang-dang lay def amal la si yàqtubu fa yaxmadu kuy sàkku sama mbégte nag day sant yàlla rek alla ma man xasadanii laa yansari wa bisru man yuhibbuni laa yanxari. te Sëñ Tuubaa mën naa fajal boppam nag waaye damaa wax bëri ci démb soldat ma ne ko bëri bu ci mberestal puus mu dem ñàkk ko ci dem Sëñ Tuubaa fajal ko mu faju ñàkk koo fajal mu faju waaye ñun dañ cee war a def dara. bi ñu mujjee woote Masaalikul Jinaan man ànd naa ak soldat ñu tax suñu oto def waaye ba ñu fa demee dañ fa fekk ci ay taalibe matul 50 bëriwut. ñaata taalibe ñoo nekk Touba ñoo nekk Dakar ne ñoom Sëñ Tuubaa lañ gëm ñu waxal Sëñ Tuubaa wax juré jooju te bu subaa bu benn politicien génnee fii woote ñun ñëpp ñu mën a riir ànd ak moom. léegi ndax kon ñun politicien boobu ñuy topp sunu ñàkk di rot ñuy xiif te duñ lekk di mar te duñ naan ndax politicien boobu moo ñu gënal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ku faatu yaa fay njëkk a teew bu ñuy jullee nga defa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des tontu la yam ban politicien moo la ko mënal politicien yi yëpp yaa leen defal kon ñun war nañoo jël suñu responsabilité ci bët boobu fajal ko suñu bopp. léegi la xew nag waaye bu njëkk yoon wi kenn mësu ko yem fii ñi fi nekkoon kenn mësu leen a yem wax ju nekk daan na am waaye am na ci ay histoire yoo xam ne léeg-léeg sax ma wax ne am na ci histoire yoo xam ne man wax nañ ma ko xat te boo ko nekk la woon fii àdduna ndax ay kilifa yoo xamante ni ba ñu waxee nañ wax kilifa moo bàyyeekoo fii dem fekk leen fañ nekk loolu leen bañ nër def nañ yaramu neen léegi loolu amatul léegi taalib yi fi nekk man xaw ma dañoo ragal xaw ma dañoo gëmul xaw ma dañoo bëgg a dund man comprendre ma pourquoi. Sëñ Tuubaa fekk jarul sa bakkan des na ay waay nag delloo Sëñ Tuubaa liñ doon nag delloo Sëñ Tuubaa xoolal gis Sëñ Tuubaa daa bopp tànk ba ci njaareem génne Cheikh Mouhamed Diop addaga nii ab liggéey daa tax Mouhamadul Amin mu ne ko Mbakke mu ne ko di doon matt fii day daa matt ba ci yax baax waaye wokkuma xasanuwuma la sëmu rek du raf moom Sëñ Tuubaa lu metti net du raf waaye Mouhamadul Amin mu ne ko Mbakke mu ne ko sëñ bi rek a taxaw coono yi ndaj yi moom Sëñ Tuubaa yëpp 3300 mu nekk ko ci loxoy noonu moom Sëñ Tuubaa ñun dong moo taxoon. léegi ndax ñun war nañoo mën a lekk teraangay Sëñ Tuubaa jooju di dëkk ci ay ventilo di dëkk ci ay clim di war ay oto di am ay passeport diplomatique di dem ak ñëw fu lu neex dem teraanga jooju yëpp Sëñ Tuubaa defal ñu ko ndax war nañoo bàyyi Sëñ Tuubaa ak ay noonam. tey nag imagine kenn ku nekk ci ñun bu Sëñ Tuubaa ñëwutoon jamono lan ngay doon fan ngay féete lan ngay am. kon nag delloo Sëñ Tuubaa li mu doon soldaar laaj boobu bëgguma ci sax sori. jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Gana macha allah xëy na li olof yi di wax rek li duuf ci nag wi xajul si cin li xam naa dañ koy dagg rek ndax am na beneen programme bu ñu war a dem ci kanam tuuti ci Touba Mbella TV te yaa ko war a taxawee xam naa dama lay bàyyi nga noppalu Serigne Cheikh jërëjëf sant nañ bu baax xanaa rek ñuy tàggoo ak yow ci ñaari baat rek yoo xam ne dañ koy yóbbante sànq bi ngay wax rek lañ ma ko yónnee ma xam ne lu ma war a jàll la muy loo xam ne Serigne Touba lim ñu defal nga xam ne tey jii wax nga ko sànq ci biir waaye dafa am lu ci des mooy bu Serigne Touba ñëwutoon wala bu Serigne Touba liggéeyutoon ñun lu ñuy doon man ni xanaa la ma daan wax ca daayira ba rek man leen bu boobaa it dañuy topp ci Touba bi rek di sang di laab di boot rek te mënuñ ci dara Sëñ Touba ñu tàqaleeg loolu sëñ Cheikh Sëñ Touba mi ñu tàqaleeg loolee kon tey ñun fu ñu ko war a teg. jërëjëf Serigne Malick fi ñu war a teg Sëñ Touba mooy fi ko mag ñu baax ñi tegoon
mag ñooñu nga xam ne sëriñ bi woo ne leen ci tur wu nekk ajaabani xayru baaxi fa taaba fii wa raqa bi maa li qaada aqtaaba léeg-léeg mu leen di wooye aqtaab léeg-léeg mu leen di wooye aw gaa yi xawaytu ma xawaahu saabiqu wa jaani xaw ma muraafiq mag ñooñu fi ñu tegoon sëñ Tuubaa mooy lu leen sëñ Tuubaa mas a digal def nañ boo ci jëleen misaal tey nga xam ne àdduna bépp taalibe sëñ Tuubaa yëpp mën nañu jël dalil ci kooku di ko roy muy Cheikh Ibrahima Fall Baal Muriidi nga xam ne pas-pas bi mu am ci sëñ Tuubaa gëm gi mu gëm sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa te daana wax ne man Ibra Fall de bëgguma sëñ Tuubaa ngir bëgg àjjana topp ma ngir sëñ Tuubaa ngir ragal sawara kon lan moo tax loolu alxobb li ñuy wax almahabba yi asaasu taa nga xam ne cofeel mooy fondement topp tey bâtiment bii ñu nekk nii boo koy taxawal fondement bi téye bâtiment bi lu mu gën a dëgër sa bâtiment di gën di am nekk sécurité cofeel kooku bu amee mooy tax ñun taalibe yi xool li Sëñ Tuubaa di ñaan ci xasidaat waddudu kulli abadan bil wuddi wa taxmini an darbi wal kadbi yaa rabbi ij'alil muridina maa fii hisnikal hazin wa samraj maa nga xam ne uktub li man ahsaawi bi yaa karim mustaamilan bihi sawabat la yaay laay rek léegi loolu bu fekkee taalibe yëpp ànd nañ nekk benn ci li alxuraan waxoon ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu léegi bu ñu àndee nekk loolu ndax ñun kenn mën nañoo xaajal mais pas-pas bi taalibe mi mag ñooñu amoon ak ñun pas-pas bi ñu am léegi dafa wute ndax pas-pas bi ñu am tey mooy man su ma nee man Cheikh Ndiaye Gane taalibe sëñ Bassirou la dama jàpp ne sëñ Bassirou képp moo doon sëñ Tuubaa su ma nee taalibe sëñ Aïssa Diène la dama jàpp ne sëñ Aïssa Diène dong la sëñ Tuubaa seexal su ma nee taalibe sëñ Moudou Xaban ndax kazalik su ma nee taalibe sëñ Daaru Asan Njaay kazalik déedéet ñoom defuñu woon noonu ñoom na nga doon taalibe sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang ma noppi di sàkku ndigalul Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye Cheikh Massamba Diop Sam sëñ Daaru Asan Njaay ba am ngërëmu sëñ Tuubaa tey jii léegi fii nii buñ toogat tudd sëñ Abdou Karim Mbacké léegi nga gis ñu bari daanu jël waaye boo tuddee sëñ Aïssa Diène ñu ne teg mel ni sëñ Aïssa moom sëñ Tuubaa seexalu mag ñi pas-pas boobu amuñu ko woon damay dégg kilifa bu baax sëñ Hamsatu Jaxate tamit nekk ak sëñ Hamsatu Mbacké di ko waxtaanal lu bari mu wax ne taalibe sëñ Tuubaa bu nekk na nga war a jàpp sa morom ndax lan même bu fekkee jàpp deful la dara mais jàppal ne sëñ Tuubaa amoon na ab loxo rek nga gis taalibe bu am ab loxo nga jàpp ko ngir loxo bi nurul ak sëñ Tuubaa jàppal taalibe bi ngir tànk bi nga xam ne sëñ Tuubaa amoon na ab tànk ci zahir jàppal taalibe bi jàppee ko tànk bii mu nurul ak sëñ Tuubaa ci zahir mais bu fekkee loolu jël leen méthode boobu di ko utiliser ban problème la ñu am kon war nañoo delloo sëñ Tuubaa jukkal xaqan ndax li mu nu defal du sunu ndey du sunuy baay du sunu ay maam du sunu ay maamaat kenn